asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seytaane de dëxal ba nga xam ne daggoon na ko wala boog daggaloon na ko suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ci tànki réussir ko. wala xad sadaqa alayhim iblisu danna fattabauhu illa fariqan min almuminin. njortu wala yaakaar wala bëgg-bëgg ba iblis amoon ci yéen de daanaka réussir ne ko ba ñu bare ci ñuy tuddoo ay jullit mujj topp ko. loolu mooy lan? seytaane bi ko yàlla génnee aljana dàq ko ba pare defal ko kàttan gi mu ko defal, iblis dafa taxaw waat ne ko la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. côté bu ne dinaa leen fa jaar, danaa fexe ba daal xéewal yi nga leen defal nga xam ne xéewal yu baree bari la, au lieu que ñu sant la ci waaye dañ la ciy weddee. maanaam danaa fexe ba xéewal yi nga xam ne yaa ngi leen koy may di leen ko defal duñ la ci sant wala tajidu aksarahum shakirin. waaye daanaka loolee seytaane réussir na ko. waxuma la sax ñàkk gee sant, waaye am na ñoo xam ne dañuy taxaw di gàllankoor ñi nga xam ne moom nee nañu dañuy wéy ca ndigalu yàlla loolu muy sant ko. maanaam am na ñoo xam ne ñàkk gee sant doyut ci ñoom de, waaye dañuy gàllankoor ñi nga xam ne ñoo jóg ngir sant yàlla. ñooñu saytaane la ñuy liggéeyal, ndax saytaane loolu mooy liggéeyam. léegi nag saytaane dafa bokk ci projet bi nga xam ne moo taxoon yàlla wàcce ko fi par exemple, wala projet bi nga xam ne mooy li ko tax a ngem bu jug mooy fexe ba nit ñi duñu sant yàlla. léegi nag kon képp kuy dox diggante nit ñi ak sant yàlla kooku saytaane ngay liggéeyal. dafa am xisbullah ak xisbu shaytaan. xisbullah mooy ñi nga xam ne ñooy xiirtal nit ñi ci li yàlla bëgg, xisbu shaytaan mooy ñi nga xam ne ñooy dox diggante nit ñi ak li yàlla bëgg. yàlla bi muy wax ci alquran ne doomu aadama bi de dama kaa bind defal ko ay xéewal yu bare bari ngir lan? ngir mu sant ma ci xéewal yooyu. yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam gis nga ba ko yàlla defalee xéewal mooy yu bari ya tàggatal ko ngelaw laak boole ko ak junne ak yooyu. lu mu wax? hada min fadli rabbi li yabluwani a ashkur am akfur. lii de yàlla dama kaa defal ngir mu nattu ma ndax damay sant wala damay weddi. gis nga lam ca teg. naka noonu yonente yëpp yàlla si melokaan yi mu leen jox mooy ay santkat yàlla lañu woon. nuux innahu kaana abdan shakura. ibrahim shakiran li an'umihi jtabaahu wa hadahu ila siraatin mustaqim. yonente yàlla muhammad gis nga afala akuna abdan shakura. benn waay ñëw nag ci mujjatalu jamono ne la sant yàlla kat noonu boo ne ko sant lu baax la mu ne waaw sant lu baax la waaye nag sant le yàlla moo baaxut. waaw naka la nit di wooyee ci lu baax ba pare ngay dingat? buñ d'accordee ne sant lu baax la rek moom kon ki la woo ci lu baax mi ngi mel ni rek nga ne lislaam baax na lool ne woote ci lislaam nag moom baaxul. loolu rek lay nuroo. mbokk yi dellu leen seen xel te xam ne xéewali yàlla yi ak payam mooy sant ko, te xéewali yàlla yi nag génn gënu ci màgg Sëñ Tuubaa. waaw wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith da koy def doo ñëw. te Sëñ Tuubaa waxul ñu santle ko boppam, non ñu santle ko yàlla la wax. Tuubaa kese moo mën lii da ngay fen waxoo dëgg koo mën a doon nag ci tarixa murit koo mën. yow booy Wilane yaa mën a ataaya bu mu tax ngay puub ci baraada bi. nit ku xamadi nga ngay xulleeku nii, nit ñi dañ la rus ngir fi nga bokk. bugguñoo wax benn kàddu boo xamante ne nii day offensé parce que dafay mel ni kon dañuy tontu tarixa bi nga bokk, te li nga wax yaa ko wax ci sa responsable boobu te ci sa rewante kese nga ko teg. yow nit ku xamadi nga. wax yi ngay wax nii ba nga tàmbalee di wax ak léegi di tudd yoonu murid di wax sa waxu reewande ay kum mën a doon ci yoonu murid da ngay fen nangam sàng loolu du ak reewande loolu ngay wax bu doon sax bàyyi di nga ko fa jëmale. booy bu dee da ngay wax xam-xam tegal xam-xam ñu waxtaane ko, mais li ngay wax ban xam-xam la? nit ñi di la jay da nga am fulla da ngaa nangam sàng amoo fulla da ngaa reew kese parce que li ngay wax am nga ndey am nga bàyyi doo ko fi jëmale. te am nga ab sëriñ bokk nga ci tarixa li ngay wax jëme ko ci yoonu murid arrêté ko. yow nit ñi dañ laa ruus ngir fi nga bokk. ndax bennoo gi dox suñuy diggante bugguñoo yëkkati genn kàddu goo xamante ne nii dafay déborder benn yoon nit ki jàpp ne dañuy tontu tarixa te tontuñu tarixa. li ngay wax engagé wul tarixa tijaan yow la concerné yow la engagé te ci ak réewande kese nga ko teg. booy wax xam-xam tegal xam-xam ñu waxtaane ko. yow saa yuñ tuddee Sëñ Tuubaa rek sa xol bi di génn
lu ñu wax nga xulli sa bët yi di tilim lu ñëw taxaw fii ci kanamu nit ñi daw booy wax xam-xam ubbil live nga taal ñu waxtaane xam-xam ak réewante doo nga la jàpp arrêteel sa dof lu gii nit ñi di la jay ngay xullee ko di wax nit ñi di partage sa vidéo yi naan ay dangaa dëgguwoo dangaa reew nit ñi dañuy jaawale ku dëggoo ku reew yow nan ngay amee sëriñ am tariixa raxas ba mu jekk nga teg chaque jour yow yaa ngi ci tariixatul muridiyya lu ñu wax Sëñ Tuubaa nga nangam ba pare li nga wax ni bu doon seen waa kër la di nga ko fa jëmale mun leen a arrêté seen réewante gi nit ñi di leen jay naan da ngeen a am fulla da ngeen a nangam sangam ngeen di wax joo xamante buñ ne leen nuus nag indi ngeen naan waaw parce que dañ doon wax yàlla nee na lii yàlla nee na yonent neen la lii du ak réewante li nga wax ni bu doon fi nga bokk di nga taxaw di ko fa wax arrêté leen loolu bu ñu leen rusee ngir benn affaire xam leen ko parce que dañoo bokk ñun ñëpp lu ñuy xeex benn combat lañ am mooy ñi nga xam ne dañoo contre mag ñi te noonu leen mais ñu rusee leen loolu yow nga ne ci dëkk bi lu ñu wax ci jëmale ci yoonu murid chaque jour wax yi ngay wax ci yoonu murid nit ñi di la ko rusee xamoo lan la mais mënoon nekk nit li ngay wax ban xeetu xam-xam la boo bëggee xam-xam taalal live ñu waxtaane xam-xam wala nga teg xam-xam ñu waxtaane ko mais ci say xalaati bopp teg ko ci ak rewande kese ngay wax da ngaa xamadi nekkal nit laa la wax ba sa bët yi ngay xulli te nga wax xam-xam yow réew nga trop waaw